ek ci diko doxal e jamono nak lele so gatte xel nga gis nit defé ni mo la tané ta fek tanéwula bu sukkandiko ci lolu ba def ko wujju wala nga xare ak mom ya togn da dafa nit yi wax fañu tollu ñu doon dé sax biñu ko wax ñoo nak dañuy yomb sik ki di wax fi mu tollu dafa yomb sik dafa yomb sik ba dafa am ñoo xamni deg lu seen soxla mo leen gënal deg lu deug te doxul nak te ñu ci réew mi waaw yaa ngi gis nit di wujjeek moom ba sonnalu ko te fekk na moom ma nga yërëm boppam waaw xam nga loolu tooñ la waaw tooñ dëgg la te daf daan am daf daan am Serigne Moustapha bu Serigne Babacar Sy ca Dakar ma sa wax Pape Malick ni ko man Cheikh xama man ndax li mu mën a muñ ci boppam du wax kenn fa mu toll mu ni ko tëllu jafe na waaw daan na ko di wax mu mel ni kon lu mët a bàyyi xel la surtout dafa xew wi kay mu xëccoo dafa xew wi kay mu wujjee dafa xew wi man rek fi nekk dafa xew wi ñaawal kanam dafa xew bi mag mu réew dafa xew bi mag mu yare dikku dafa xew bi waaw waaw boo amee fukk ñoo mën a firil alquran nga firil leen alquran bu amé fukk ñoo mëna jàngal muxtasaru cheikh khalil bu jàngal leen muxtasaru cheikh khalil han bu amé jottu de fukki qasida pour yonenti bi cheikh serigne babacar si nga def ko waye li ci dess top ñu amul kilifa dang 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 guti dang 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 bucce toku doxul toku doxul kenn du ko jëndé lu baax lolu kenn du ko jënde lu baax tabarkallah tabarkallah damay wax bis bu ne ndax dañu am daje daje jàng waaw ca Ndakaaru ndax itam nit du bàyyi alluwam ñu am suñu daje jàng yemale ko ci suñu biir di jàng wëy di jàng alquran di jàng hadith dégg nga dañu ko commencé ci suba yenn yi bala ñëwaañ di timis benn bés Pape Malick ñu waaw ndeke yàlla lu mu bëgg a def am na fu mu ko jaarale bi yëngu-yëngu amul woon lii kañ lañ koy dabaat kon lii kañ dañ koy dabaat topp mbedd yi rek topp nit ñi di sow loolu kenn mos ko gis amoon na jigéen ji fi nekkoon daf daan waaxu rek topp mbedd yi ñu di ko wax maam Boli waaw ma xamoon ko lool nag di ko faral di tooñ ndeysaan yànd ak moom nag dañ ko daan fàttali démb rek waaye duñ ko fàttali tey moroom bi ma ni ko maam Boli fa jëm mu ni ma damaa teeru ji Balees Diagne doomu ndal la la dañu ko Balees ba mu dee kenn xamul kañ la mu ni ma Balees Diagne deewul moom moog Njaay Clédor ñooy ñëw tey ci tuwaawan fekk démb rek lañ koy fàttali waaye duñ ko fàttali tey ah mais démb ak tey yëpp ngay boole parata la